Hello everyone, welcome back to my YouTube channel English Class TV to learn English with Mr. Ba. dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bii di English Class TV ngir jàng anglais jaare ko ci wolof ànd ci ak Mr. Ba. di jégalu bu baax ci gëj a def leçon wala ci gëj a déggantu bi waaye nekkoon ci yenn mbir rek loolu moo xaw a tax teg ci tamit am na jamono boo xam ne nekkoon nañu dëkk ba te foofu amul courant xam naa ngeen ñaanal nañu ñu bokk ci ñi nga xam ne am nañu courant wala dinañu am courant incha allah comme ni ngeen ko gisee ci English Class TV bi ñaari leçon yi nga xam ne moo mujjoon ci la ñuy fàttali tuuti rek pour man la jox benn relate benn link boo xam ne nga xam fii leçon yi tolloon ñaari yooyu bi si jiitoon ñu ngi ci doon wax ci wàllu verbe yi nan ngay identifier temps yi ci boppam exemple benn phrase boo ko liiree ci nooy xamee ban moo yor temps bi ci boppam la ñu waxoon mooy subject bi baat bi ciy topp verbe bu lay mën a nekk wala li koy jiitu bu dee ni auxiliaire la nga xam ne dafay ñëw pour dimbali ko ñaareel bi tamit mooy leçon bi mujjoon ñu doon wax ci wàllu auxiliaire yi ci to have ak to be leerloon nañu ñaar yooyu maanaam lu bari ci ñoom ñetteel bi nekkoon to do moom am na lu ñu ci junjoon loo xam ne waxoon nañ la tamit danañ ko defal leçon boppam boo xamante ni moom rek lañ ci leeral li ko waral mooy li mu def ci anglais dafa bari ci leçon boobu tamit danañ ci leeralaale nan ngay jëlee benn phrase ci affirmative yóbbu ko ci interrogative wala ci négative ni ki noonu benn phrase boo xam ne ci past la noo koy yóbbu ci interrogative wala ci négative ci to do bi nga xam ne ngay jëfandikoo loolu nag ci leçon boobu bi ñu war a leeralee to do lañ koy defee pour ngeen bàyyi xel bu baax que ne cours yi nekkul ne dafa taxaw ngir leen déedéet des fois dañuy manqué espace bu ñu mën a defee enregistré bi te bu boobaa boo leen xoolee ñi nga xam ne ñu ngi topp ci English Evolution Step 1 bi nga xam ne foofu anglais kese lañ fay def cours ci yeneen programme yoo xam ne la ñuy utiliser pour mën ko def nga xam ne duñu si nekkul suñu voix wu bopp foofu cours yooyu daanaka duy taxaw à chaque fois rek dañuy mën a jot notification buy wane ne leçon am na foofu mais yi nga xamante ni moom mënul ñàkk ñoom espace boo xam ne ñun ñoo war a def enregistrement bi des fois dafay xaw a taxaw ci kaw moo xam ñu dem dëkk ba ci ab digg wala ab diir boo xam ne dafay xaw a yàgg wala ñu nekk fii te amuñu benn espace wala maanaam fu ñu war a mën a defee enregistré ba du am bruit boo xam ne moo ci nekk wala tamit ñu jàpp leneen loo xam ne dafa related ci school maanaam loo xam ne ci ay wàllu jàng la lu aju ci école bi wala ci leneen wala ci yeneen activité loolu rek mooy xaw a tax des fois leçon yi di xaw a yéex di leen fàttali bu baax képp koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo yi bu fekkente ne am na solo ak yow tamit nga di ko like boo gisee keneen koo xamante ni itam mën na see jëriñoo mën nga ko partager tamit. ok am leneen lu ñuy jàngataat fii mooy ci anglais verbe yi bu ñu leen séddalee ci ay anam yu bari maanaam ci ay type yépp boo leen boolee loolu mooy verbe lépp luy jëf rek verbe la léegi dañ leen di séddalee ci yeneen ñetti type ba pare séddaleaat leen ci ñaari type ñaareelu type boobu ñu jël benn ci ñoom def ko ñeenti xaaj déglu bu baax bu ñu ne verbe dañuy am ordinary verbe mooy verbe yi nga xamante ni dina nangu lépp maanaam règlement secondaire yi da koy jël ci troisième personne bi he wala she day jël s niki noonu dina jël auxiliaire yi beneen bi mooy modal verbe mooy yi nga xamante ni ñoom ci troisième personne bi du ñuy jël s ñoom du ñu nangoo ànd ak benn règlement secondaire du ñu nekk infinitif bi du ñu jël tout bu ñu duggee ci phrase bi benn baat boo waroon a jël ci infinitif am tout dootul ko jël lu demee ni ñoom kenn beneen bi muy auxiliaire yi li ci gën a siiw mooy to be ak to have donte ne to do tamit mën na nekk auxiliaire yi comme niñ ko leerle woon ci leçon bi weesu woon loolu muy ñetti type léegi ñetti type yooyu boo leen additionnaté boo leen boolee da nga leen di mën a xaajaat ci digg bi boo leen di xaajaat ci digg bi da ngay am beneen partie bi ñuy wax irregular verbe am beneen partie bi ñuy wax regular verbe ñu jël regular verbe bi ñu ne neex na lijjanti ndax moom past bi ak participe bi ed rek lay dolli maanaam verbe bi du sens ci boppam kon loolu ñu tegee ko de mu desaat beneen type bu nga xam ne moom la ñuy séddaleaat ñeenti mbir wala ñett muy irregular verbe loolu nag ci technique bi ngay def pour mën a comprendre pour mën a xam carrément ci yoon ngay jaar pour mën leen a maîtriser mën a ko mémoriser muy irregular verbe bi moom de ay famille lañu famille daa am famille boo xam ne ñoom maanaam daa am type verbe yoo xam ne ñoom
seen présent ak past bi ak participe passé bi même baat ngay jëfandikoo lu demee ni 4 maanaam 4 mooy dagg boo bëgg a wax ne man damay dagg ay 4 boo bëgg a wax ne daggoon naa danga naan ay 4 boo bëgg a wax ne doon naa dagg wala ba léegi daggoon naa ci participe présent bi wala ci participe passé bi muy ci present perfect yi wala ci past perfect maanaam I have 4 ngay wax wala I have 4 muy benn type am beneen type boo xam ne ñoom de seen present ak seen past ak participe passé bi nekkul benn type boobu bu ñu ci jëlee benn comme ñu jël write wrote written write boo ne I write mooy damay bind man damay bind I wrote mooy bindoon naa I have written mooy ba léegi bindoon naa ci perfect bi ci temps perfect yi muy ñaari famille am beneen famille boo xam ne seen présent bi day wuutee ak past bi ak participe passé bi ndax past bi ak participe passé bi benn baat lay nekk lu demee ni keep comme ma ne I keep I kept I have kept I keep mooy man damay garder I kept mooy garder woon naa I have kept ba léegi mooy garder woon naa ci temps perfect yi léegi muy ñetti famille am beneen famille boo xamante ni moom présent bi ak participe passé bi ñooy nekk même baat waaye past bi du bokk ak ñoom lu demee ni came come mooy présent bi came mooy past bi come mooy participe passé bi ba léegi maanaam damay ñëw I came ñëwoon naa maanaam damay ñëw I come ñëwoon naa I came mosoon naa ñëw wala nga yóbbu ko ci perfect gi danga naan I have come ba léegi boo xoolee kon yii il faut nga xam ne baat bu nekk ci yi ma wax ne dafa représenter ab groupe boo xam ne noonu la ñu bindoo ci anglais maanaam présent bi ñooy bokk ak past bi ak participe passé bi bii nii présent bi du bokk ak past bi du bokk ak participe passé bi bii nii présent bi du bokk ak passé bi ak participe passé bi ndax ñoom ñaar ñooy bokk bii nag présent bi ci boppam moom ak participe passé bi ñooy bokk waaye du ñu bokk ak past bi loolu tamit lu maanaam lu aju jàngat la ci biir xam naa méthode boobu ci li ñu jaar pour mën la wax groupe yi mën la wax nan ngay maîtriser maanaam irrégular verbe bi pour boo ko bëgg a mémoriser nga xam ne bu ñu la indilee benn texte ni la texte bi de ci groupe nangam la bokk rek automatiquement da ngay xam lan moo war a nekk passé bi ak participe passé bi bu ñu la waxee ne bii tamit ci groupe nangam la bokk automatiquement da ngay xam lan moo war a nekk passé bi ak participe passé bi comme ni ki nga xam ne bii tamit bu ñu la ko waxee da ngay xam lan moo war a nekk passé bi ak présent bi ak participe passé bi loolu mooy beneen jàngat bi nga xam ne wóor bëggoon nañu ko def ba léegi ci verbe yi donte ne leçon bi jiitu bi weesu woon ci verbe yi lañ doon wax waaye yaatu lu ñu woon foofu ci diggante boobu moo tax daa bëri ay jàngat ci biir ci wàllu grammar bi ci wàllu li nga xam ne ngay bàyyi xel